ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di dalal ndaanaan yi tey nag ñu am fii ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Mbengue bokk ci Pastef waaye itam bokkee ci li nga xam ne moom moo di JPS bu Touba ñu fas yéene seq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan waaye balaay loolee dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet. maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu internet yi seetaan Buzz 221 HD yëpp di leen sant di leen gërëm bu baax. jërëjëf Cheikh bu ko defee dañu daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi gis nañu ki nga xam ne nag moom moo di njiit réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal tukkeem bu njëkk foofee nga xam ne nag moom moo di ca réewum Siin naka nga gisee tukki boobee nga xam ne nag président Diomaye Faye def na ko foofee ca Siin. waaw xanaa mu nekk tukki bu am solo ndax président bi ñu ko falee le 24 mars 2024 ba léegi amal na ay visites yu bari ci ay dëkk yoo xamante ne ñoo ngi ci Afrique amal na tamit benn visite fële ca France waaye bii moo njëkk bu président de la République doon amal ab visite d'état ndax visites yi dafa bari te bëriwul te dafa bari te bokkuñu. ni mu amee visite d'état moom lay def tey ci Chine noonu la amee visite officielle yi noonu la amee ay visite privée noonu la amee tamit noonu la amee ay visite de travail am ay visite privée visite d'état nag moo gën a kawe ci visite yëpp moom la président doon defe tey foofu la ca Chine doxalinu président de la République nag bi ñu ko falee ak léegi boo ko gisee da ngay xam ni kii dafa taxaw li nga xamante ni moom moo am ci àdduna bi ay pays di rangé wu ci ginnaaw yenn pays yu nekk ci Europe wala yeneen pays ci Afrique di rangé wu ci ginnaaw Russie wala yi ñuy di rangé wu ci ginnaaw Chine moom bugg ci taxawee benn taxawaay ci ginnaaw kenn waaye dafa fas yéene mu diversifier ay partenaire am bu dee dafa war a am ak partenariat Chine mu am ko ak moom bu ko waree am ak Russie mu am ko ak Russie bu ko waree am ak France mu am ko ak France bu ko waree amee ak Arabie Saoudite wala dëkk bu mën a doon mu am ko ak yow waaye fas yéene wute jël benn dëkk rek ni kii moom lay seqal partenariat économique daal di wan yeneen ginnaaw yeneen puissance yi ndax moom fas yéene wut a doxe noonu ci magistère am boo analyser actes yi mu jot a posé fas yéene wut a nekk ci ginnaaw benn puissance waaye puissance boo xamante ni bëgg na am ak Sénégal ay relation mu am ak Sénégal ak relation fépp foo xamante ni jàpp na ni njëriñu Sénégal foofu la nekk mu dem foofu dem jëli ko indi ko Sénégalais yi te tamit tey jii foofu la ci Chine moo waroon nekk forum bi nga xamante ni moom la réewu Afrique yi di seq ak réew bu Chine tey jii moom ak njiitu réew bu Chine muy Xi Jinping ñoom ñoo ko doon présider ndoo muy lu am solo muy président Bassirou Diomaye Faye dem toog ak ki nga xamante ni moom moo jiite ñaareelu réew bi ëpp doole économiquement ci àdduna bi kon loolu lu am solo la te Sénégal dafa soxla réew bu Chine comme ni réew bu Chine soxlaa Sénégal ndax bëri na côté yu bëri yoo xamante ni ñoom ñoo fa wala boo côté yëpp sax ñoom ñoo fa jiitu Sénégal te ñoom seen développement taxu ko yàgg trop kon Sénégal soxla na yu bëri pour mu inspiré wu ci Chine ngir développement bi nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko développer Sénégal jàpp nga ne daal tukki boobee nga xam ne Bassirou Diomaye Faye amal na ko foofee ci Chine dana jural njëriñ lu rëy ci réewum Sénégal waaw mën na jural Sénégal njëriñ yu bëri lu bëri ci loo xamante ni Sénégal daf ko yittewoo te mu bokk ci projet de société bi nga xamante ni dañu ko proposé Sénégalais yi jënd ko ak 54,28% projet de société boobu daf ci am yoo xamante ni yu bëri yuñ ci proposé Sénégalais yi mën nañ ci inspiré wu ci Chine ngir développement bi nga xamante ni dañ ci waru tegu ngir fas yéene ci jëm ci ay at yoo xamante ni yàggul dara ndax réew boobu mu nekk ni tey développement am tax ko yàgg trop adduna bi ñaari puissance yi fi nekkoon di xëccoo adduna bi ay at yu néew rek mën nga ni fanweeri at ci ginnaaw Chine bokku ci woon Union soviétique la woon ak Amérique tey jii
foo tuddee Amérique Chine ngay tudd. kon développement bi taxu ko mag nañu mais yàggul lool. ndax boo ci 30 ans ci ginnaaw boo daan tudd ñaari puissance yi ëpp doole ci àdduna bi. daawoo ci boole Chine waaye Union soviétique nga doon tudd. muy tey Russie ak yeneen dëkk yoo xamante ni ñoom la ko bokkaloon mu nekkoon Union soviétique. ak États-Unis d'Amérique tey nag foo tuddee États-Unis d'Amérique Chine nga ciy teg ci côté bi. kon tukki nemmeeku boobu mu fa amal mu nekk visite ba pare nekk visite d'état gën a kawe ci visite yi nga xamante ni moom moo am yépp mu fas yéene ko amal foofu teewee tamit kii bi nga xamante ni mooy FOCAC bi mooy forum bi nga xamante ni moom mooy dox ci diggante réew bu Chine ak réewu Afrique yi moom tey ji moom ak njiitu réew bu Chine ñoom ñaar ñoo ko présider ndoo kon tukki boobu vraiment tukki bu am solo la démb gis nañ ko mu visiter benn centre boo xamante ni day yëngu ci intelligence artificielle ndax xam nañ ni fi àdduna bi nar a jëm intelligence artificielle lu am solo la muy ànd tamit ak ministre de la communication di visiter marque bu mag boobu di Huawei ndax jàpp nañ ni yooyu yëpp daal war na mën a dugg ci projet de société bi nga xamante ni ñoom dañ ko proposé Sénégalais yi ba Sénégalais yi gëm ni projet bii moom moo war a développer Sénégal kon ñoom fu njariñ nekk danañ ko dem jëli indil ko Sénégalais yi ba li leen Sénégalais yi wóoloo am ci ñoom confiance gëm ni ñoom ñi mën nañoo développer Sénégal yaakaaru Sénégalais yi bañ a tas ñu développer Sénégal Sénégalais yëpp ñi nga xamante ni ñoo leen voteeloon ak ñi leen voteelul woon yëpp teg ci seen bët ba bu ñu dematee ci ay élection ñoom score bi ñu amoon mu weesu 58%. ñu àgg score yi nga xamante ni moom la ñuy voté yenn dirigeants yi nga xamante ni jàpp nañ ni liggéey bu am solo ci seen ay réew. dañu daal di dellusiwaat fi nga xam ne moom moo di ci Sénégal niki barki démb gis nañu foofee ci assemblée nationale ginnaaw bi nga xamee ne kii di njiitu réew mu Sénégal moom moo ko daal di sàkku ngir ñu dindi ñaari bànqaas yooyu nga xam ne nekk. defoon nañu ko fi waaye itam ñu gis ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi ñu ëpp ci ñoom dañu daal di gàntal mbir mu ni mel naka nga gisee loolu itam nga xam ne moo xew barki dem foofee ci assemblée nationale. waaw ñaari institution yooyu nag muy HCCT. muy Haut Conseil des collectivités territoriales. ak CSE muy Conseil économique social et environnemental. dafa nekk ay institution yoo xamante ni. CSE bi sax xëy na boobu Macky Sall fi la ko fekk mais HCCT bi au conseil des collectivités territoriales Macky Sall moo ko créé Macky Sall dafa dem ci ay élections 2012 ñu dem ci premier tour bi Macky Sall am 26% dem deuxième tour ak Abdoulaye Wade bi mu demee deuxième tour ak Abdoulaye Wade Moustapha Niass moom moo jëloon troisième Macky Sall promettre ko ne que moom bu faloo dana ko def président assemblée nationale waaye nag fi coow li jógee mooy avant élection 2012 2009 dafa am benn coalition bu fi nekkoon bu tudd Bennoo Siggil Sénégal Bennoo Siggil Sénégal bi ñu waree dem ci élection 2012 yi ñu ne ñoom dañu war a am benn candidat Moustapha Niasse ne moom day nekk candidat du ko bàyyee ak Tanor Ousmane Tanor Dieng du ko bàyyee ak Moustapha Niasse moom tamit day nekk candidat seen coalition boobu mu tudd Bennoo Siggil Sénégal am ñaari candidat ñoom ñaar ñëpp ñu nekk candidat ñu dem ci élection présidentielle yi Abdoulaye Wade jël première Macky Sall jël deuxième Moustapha Niasse jël troisième Ousmane Tanor Dieng jël quatrième mu promettre Moustapha Niasse assemblée nationale bi ñu faloo mu jox ko kon dana lijjanti loo xamante ni dana ko mën a jox Ousmane Tanor Dieng ndax Ousmane Tanor Dieng ni Moustapha Niasse di déggee président moom tamit mu mën ko déggee président ci condition yooyu ci lañ créé HCCT jox ko Ousmane Tanor Dieng ngir mu dégg ko buñ ne Moustapha Niasse président assemblée nationale ni Ousmane Tanor Dieng président au conseil des collectivités territoriales kon institution bi du am gum amal njariñ réew bi moo tax ñu teg ko fi waaye ngir yóbbu fa koo xamante ni jàpp na ni daf ko soutenir woon force mu lijjantil ko benn poste de responsabilité boo xam ne dina ko mën a jox mu toog fa bu am solo boo xamante ne dana jàpp ni xaw na méngoo ak poste bi mu jox Moustapha Niasse ci condition yooyu ci lañ taxawalee HCCT kon du njariñ bu mu amal réew bi moo tax ñu teg ko fi waaye boog dañ ko fi teg ngir koo xamante ne jàpp nga ni daf la jàppale woon nga récompenser ko loolu moo tax ñu teg fi institution boobu beneen bi mooy conseil économique social et environnemental
institution boobu tamit dañuy jàpp ne ñoom dañu fay yóbbu seen ay alliés ñu yóbbu leen fa boo xoolee institution bi tamit ki ko mujjee jiite Abdoulaye Daouda Diallo bi ñu nommé Amadou Ba premier ministre Amadou Ba jubóowut ak Abdoulaye Daouda Diallo lu jiitu loolu sax en novembre 2020 bi Idrissa Seck rallié majorité jamono boobu ñoom ñu nekkoon majorité présidentielle bi mooy Benno Bokk Yaakaar bi Idrissa Seck rallié boobu Benno Bokk Yaakaar ci lañ jël conseil économique social ci Aminata Touré neexalee ko Idrissa Seck kon poste institution boobu du institution boo xamante dañ ko fa teg ngir muy jariñ réew mi mais dañ ko fa teg ngir di fa yóbbu ay alliés politique wala yenn militants yoo xamante ne da nga jàpp ne xajatuñ ci gouvernement nga dem dugal leen fa bi Idrissa Seck rallié Benno Bokk Yaakaar novembre 2020 ñu jox ko conseil économique social et environnemental ci septembre 2022 Abdoulaye Daouda Diallo bi ñu defee Amadou Ba premier ministre ñu xam ne Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba jubóowuñu kon Abdoulaye Daouda Diallo mënul nekk ci gouvernement wu Amadou Ba ñu jëlee ko fa Macky Sall def ko ministre d'État ndax ministre d'État premier ministre du nekk sa kilifa président de la République mooy nekk sa kilifa directement mu yóbbu ko foofu bi Idrissa Seck ne dafa bëgg a nekk candidat mu jël institution bi léegi jox ko Abdoulaye Daouda Diallo kon institution yooyu politique moo ko tax a jóg mais njariñ bu mu amal Sénégalais yi taxul ñu teg fi institution yooyu nag bu nekk ci ñoom ñaar daanaka am na budget wu 10 millions bu nekk ci ñoom daanaka am na budget wu 10 millions te boo yoroon sa micro nga génn ci mbedd mi nga laaj Sénégalais yi ni leen HCCT lu muy jariñ Sénégalais yi duñ la ko wax boo nee ko CSE lu muy jariñ du ne leen lii la CSE di jariñ kon institution yooyu buñ ko dissoudre Sénégalais yi dañ ciy sant yàlla mais amul dara loo xamante ni dissoudre institution yooyu daf koy wàññi Benno Bokk Yaakaar nag ñoom li ñu def nii la Sénégalais yëpp doon xaar ci ñoom ndax institution yooyu dafa am ñoo xamante ni mais nan taxaw foofu Benno Bokk Yaakaar li mu def loolu la ñëpp doon xalaat ci moom loolu nga wax mais est-ce que gën a wóolu itam balaa ki nga xam ne moom moo di président Diomaye di yóbbu projet boobu mu tas assemblée nationale ba noppi. non promesse électorale la woon. dafa nekkoon ci programme bu coalition Diomaye président. ñu ni bu ñu faloo institution yi nga xamante ni amalul njariñ askan bi. li ko tax a jóg mooy caser ay clientèle politique. institution yooyu dañ koy dissoudre. loolu nag waxuñ ci woon ni dañuy bàyyi ba am majorité assemblée nationale wala ñu ñàkk majorité doog koo yóbbu assemblée nationale. dañ ni woon bu ngeen ñu joxee réew mi. institution yooyu danañ def projet de loi ngir dissoudre ko. président de la république loolu la def daal di def projet de loi yóbbu ko assemblée nationale ngir ñu teggi institution yooyu nga xamante ni amalul njariñ sénégalais yi loolu nag ñi nga xamante ni dañ ko lànk. mooy ñi nga xamante ni bëgguñu sénégalais yi génn ci jafe-jafe yi bëgguñu ñu jël daanaka 20 milliards yi doon dem ci ñaari institution yooyu yëpp dugal ko ci jafe-jafe yi sénégalais yi ñu fexe dund gi gën a wàññeeku fexe sénégalais yi yoo xamante ni dañu ko bëgg muy village yoo xamante ni courant àggu fa ak dëkk yoo xamante ni mënuñu am eau potable ak dëkk yoo xamante ni mënuñu am ay yoon dëkk yoo xamante ni am nañ jafe-jafe yoo xamante ni waruñu ko woon a am ci 2024 ñu jël alal jooju delloo ko ci sénégalais yi ñoom ñu ni bëgguñu loolu dañu bëgg institution yooyu di wéy di fa sax waaye ñoom dañu bëgg seen ay nit yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci institution yooyu dañ fa war a wéy di fa toog di am ay privilèges ñu leen di jox ay oto di leen jox ay salaires yu baax te kenn mënul xam ñii lu ñu liggéeyal Sénégal ñoom nee nañ loolu la ñu tànn waaye tànn ñu tas loolu jël alal ji fa nekkoon yóbbu ko ci jafe-jafe yi nga xamante ni sénégalais yi moom moo leen gën a ñor moom moo gën a nekk urgence ci ñoom te ñoom cohérence pour cohérence ñoom bi ñu faloo en 2012 dafa am inondation yu métti yu fi amoon Macky Sall fekkoon Abdoulaye Wade def fi Sénat mu dissoudre Sénat bi ñi alal yi ñu doon def ci Sénat bi moom lay def ci inondation yi
ngir saafara inondation yi. tey nag bu dee sénégalais yi inondation sonaleewu leen nam leen sonaleewoon en 2012. waaye am na yeneen jafe-jafe yoo xamante ni dafa sonal sénégalais yi. te 20 milliards yooyu wala 19 milliards yooyu kooku fa dugaloon mën na cee saafara lu baree bare. loolu nag la waa Benno Bokk Yaakaar ni ñoom fas yéene wuñ ko amal waaye dañ fa fas yéene bàyyi seen ay nit ñu toog ca institution yooyu. loolu nag sénégalais yi bu ñu leen joxaatee seen ay seen baat fii ak ñaari weer muy élection législative anticipée yi nga xamante ni ñëpp xam nañ ni ak communication bi premier ministre def tey. xam nañ ni loolu moom dañ fiy dem fii ak ay weer wala boog fii ak fin d'année bi. dinañ dem ci ay élection législative anticipée. élection législative anticipée yooyu nag bu ñu ci demee. sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo jox 54,28%. coalition Diomaye président ci élection présidentielle yu 24 mars 2024. ñooñu danañ jël majorité absolue. jox ko ki nga xamante ni mooy le président de la république Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko jox leen majorité ngir li ñu xamante ni dañ ko bëgg a réformer ci Sénégal. yëpp ñu mën ko soppi. ngir liggéey bi nga xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy liggéeyloo. mu bañ a am benn blocage boo xamante ni moom moo nar a bloqué liggéey boobu nga xamante ni ñoom nar nañ ko liggéey. mais est-ce que mënuñoo jàpp ne projet yooyu nga xam ne Bassirou Diomaye Faye bëgg na ko dindi barki démb mu yóbbuwoon ko ci Assemblée nationale daf ko def ngir li nga xam ne moom moo di politique ndax gis nañu yenn institution yooyu noonu ay nit yi Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo fa nekk ñu jàpp ne nag loolu daf ko def ngir politique rek. mais loo xamante ni njariñu Benno Bokk Yaakaar la ak loo xamante ni dafa war a nekk njariñu 18 millions de sénégalais yi. loolu ñoom bu ñuy tànn du ñu xool njariñu Benno waaye njariñu 18 millions de sénégalais yi la ñuy xool kon loolu yaakaar naa politique mënul am foofu njariñu Benno Bokk Yaakaar kenn mënu ko teg ci kanamu loo xamante ni njariñu sénégalais yépp lay doon kon loolu mënul nekk politique bu amee ñuy politique. waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ni dañu fi tegoon ay institution yu amul njariñ biñ fi nekkee xëy na loolu mënoon na fi nekk mais mënuñu fi jóge ñoom ñu teg seen candidat. coalition Diomaye président teg seen candidat. seen candidat ni moom continuité la bëgg a def. candidat bi nga xam moo nekkoon candidat Diomaye président di Bassirou Diomaye Faye ni moom dafay amal rupture. Sénégalais yi tànn rupture ci premier tour. ñoom ñu wëy kan yi ñoom. dañuy amal continuité nag mënul am ndax sénégalais yi dañu taamu rupture. rupture boobu sénégalais yi danañ ko gën a dëggal. ci élection législative anticipée yi nga xamante ni dina am fii fin d'année bi. bu amee sénégalais dana jox majorité absolue coalition bi nga xamante ni moom moo nekk ci pouvoir bi tey. bu amee majorité absolue. bu boobaa nag réforme yi nga xamante ni bëgg na ko def yépp. bu boobaa mu amal ko ndax dig yi mu dig sénégalais yi. mu mën koo jëmmal ba Sénégalais yëpp nga xamante ni dinañ ci mën a teg seen bët. léegi dañuy des ci assemblée nationale ba tey ndax ginnaaw bi ñu voté li nga xam ne moo di mbir moomu gis nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo di Benno Bokk Yaakaar ba tey ne ñoom ñi ngi taxaw ci li nga xam ne moom moo di motion de censure ngir tas gouvernement bi nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko naka nga gisee loolu itam est-ce que jàpp nga ne itam loolee dana nekk loo xam ne luy mën a nekk la ci jamono ji. mais Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar du censurer kenn. lan moo tax nga ne censurer kenn xanaa amuñu majorité sa assemblée nationale. Benno sax amatul da nga naan APR nee na. APR nee na dina censurer Ousmane Sonko ak gouvernement am mais Benno amatul ndax keroog bi ñu nekkee assemblée nationale. mooy lundi bi. avant ñoom député yi di jugee assemblée nationale Macky Sall ca Paris. tas na Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall li Aminata Touré doon. mais waaw kay bëgg naa ñu taxaw foofu lan nga jàpp ne moom moo tax ki nga xam ne moom moo di Macky Sall jékki-jékki rek tas Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall. ci jamono boo xam ne député yi ñi ngi ci assemblée nationale ñi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Benno dafa war a dee fii ak ay fan. Benno waaw Benno Bokk Yaakaar dafa war a dee fii ak ay fan. dee googu nag moom la Macky Sall di anticiper. ngir rey ko. ndax bu bàyyee ba Benno deewal boppam. politiquement moom moo ciy perte waaye bu ko rayalee boppam xëy na politiquement moom mooy tane ci moom. ndax Amadou Ba dañu wax ni information yu ñu joxe.
wala yuy fës ci réseaux sociaux yi le 9 septembre day jàkkaarloo ak presse bi te moom dafa fas yéene sos parti boppam. bu taxawalee parti boppam. yenn parti yu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. wala boobu yu bëri buñ ko ci toppee. loolu défaite lay doon ci Macky Sall. ndax bu boobaa dañ naan Amadou Ba récupéré na appareil bu Benno Bokk Yaakaar. léegi nag Macky Sall ngir jiitu Amadou Ba ci loolu mu bëgg a def. léegi danaan tas na Benno. maanaam daal bu ma la déggee maanaam daf koo def ngir yàqal ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. waaw ci koo xam ne moom moo ko tànnoon ngir mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar tam. léegi bu tasee Benno. même Amadou Ba ñu bëri ñu bokkoon Benno bu ñu demee ci moom. dañ naan léegi loolu garaawut ndax Benno tas na Benno amatul. mais bu doon Benno day wéy di am. Amadou Ba tibb ci Benno lu baree bari ñoom ñu topp Amadou Ba. bu boobaa dañ naan. appareil bu Benno léegi Macky Sall yoratu ko waaye Amadou Ba moo ko récupéré. léegi Macky tas affaire bi ni moom day taxawalaat beneen coalition. léegi bu boobaa nag moom parti yi nekkoon ci Benno te Macky Sall lañ gëm. moom lañ bëgg a àndal. ñu topp Macky Sall ci coalition bi mu bëgg a taxawal. ñeneen ñi nga xamante ne Amadou Ba lañ bëgg a àndal. ñoom ñu dem ànd ak Amadou Ba looloo tax mu jëf loolu. kon Benno bu ñu nee Benno moo dugal motion de censure Benno amatul. te député APR mënuñoo jàllale motion de censure ndax motion de censure ñoom buñ ko déposé. 83 députés bu voté wul motion de censure boobu mënul fexe bu gouvernement bu Ousmane Sonko tombé. force 83 députés voté ko. te 83 députés kese la Benno Bokk Yaakaar am. te 83 députés yooyu du député yëpp APR lañ bokk. parti socialiste am na ci député. yeneen parti yoo xamante ni bokkoon nañ ci Benno Bokk Yaakaar am nañ ci ay député. bu ci kenn wala ñaar rek voté wul. motion de censure boobu mënul jàll ndax force 83 députés voté motion de censure bi. ngir motion de censure bi mën a daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko. motion de censure boobu dëgg-dëgg bu daaneelee gouvernement bu Ousmane Sonko. bu neexee buñ ko daaneelee midi. 0 minute midi 1 minute président de la république jëlaat décret falaat premier ministre falaat. ministre yi nga xamante ni ñoom la faloon ñu continuer seen liggéey. waaw kay léegi bu ko defee dañuy daal di génn ci assemblée nationale ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne fan yi dégg nañ ko coowam ak wala sax ñu ne leen suñu mbokki murid yi ku ci mel ne ki nga xam ne moom moo di Serigne Mourou Bousso Dieng ñëpp nag di wax ci ki nga xam ne moom moo di Cheikh Omar Diagne naka nga gisee jamono ji Cheikh Omar Diagne ni ñu koy tuddee waaye itam ak ci li ñu koy tudd fii ci réewum Sénégal. waaw loolu di am ci mbiru Cheikh Omar Diagne kàddu yooyu vraiment mu nekk kàddu yoo xamante ni. warul am. loolu nag Cheikh Omar Diagne ci boppam moom moo ko war a moytu. ndax mënoo boo nekkoon activiste. liberté bi nga amoon. liberté de ton bi nga amoon. boo nekkee au cœur de la république. mënatoo am. liberté de ton boobu. te homme d'état. wurul nekk koo xamante ni ku bavard lay doon. ku tourné gis la ngay wax. te waxu activiste. mënul jur incident diplomatique. mais waxu benn officiel lu mu ndaw mën naa jur incident diplomatique. benn exemple rek laa ciy joxe. ñëpp xam nañ ni Mali dafa am problème ak France. ba loolu problème bi am ak Mali looloo law ba Burkina Faso mu am ko Burkina Faso looloo law ba mu am ko ak Niger. te waxi problème bi Mali am ak France yëpp mi ngi jugee ci ñaari baat doo mën a jugee. yoo xamante ni ministre affaires étrangères bu France moom moo ko waxoon muy Jean-Yves Le Drian. mu daal ne ce jeune est illégitime il prend des mesures irresponsables loolu la waxoon. bi mu waxee loolu ministre affaires étrangères bu Mali mooy Abdoulaye Diop. convoqué ambassadeur France bi nekkoon Mali muy Joël Mayer. ne ko 48 heures laa la may nga génn territoire bu Mali. loolu bu ko benn français boo xamante ni amul benn responsabilité ci exécutif bi bu ko waxoon. du am benn problème. mais kaddu yooyu bu ko benn officiel waxee day jur incident diplomatique. Éric Zemmour pourtant foofu la nekk opposant wu Macron la day taxaw ci télévision yi. ne sàcc ne mu ni banditisme gi am Paris yëpp
ak sàcc gi am par yëpp ay sénégalais ñoom ñoo koy def mu ni Modou yi nekk France ñoom ñoo koy def pourtant loolu du jur benn incident diplomatique. ndax Éric Zemmour yorul benn poste de responsabilité. ci exécutif bu France. mais kàddu yooyu Éric Zemmour wax bu ko Stéphane Séjourné mi nekk ministre affaires étrangères bu France waxoon. dafay jur ay incident diplomatique. kon Cheikh Oumar Diagne. activiste bi mu doonoon. liberté bi mu amoon. amoon. tey bi mu nekkee au cœur de la république. nekk ci bërëb bi gën a màgg ci suñu république muy palais présidentiel. amatul liberté pour waxee nu ko neexee amatul nu ko neex pour wax ci ay dëkku jàmbur loolu mënatul am liberté boobu. te lii bu continuer muy am. ñaar mooy am. président de la république. moom mooy assumer ay responsabilités am. mu jëlee ko fi mu nekk. wala moom mu démissionnel boppam. pour mu amaat liberté bi mu amoon. ngir mën a wax. ci li mu bëgg a wax yépp mën a wax ci ay Maroc bu bëggee wax ci Maroc. mu mën a wax ci tarixa yi bu bëggee wax ci tarixa yi. ndax waxam yi ñaar lay jur. polémique bi nga xamante ni moom lay jur. dana empêcher gouvernement bi. ngir mu mën a focus ci l'essentiel. au lieu gouvernement bi. acte yu am solo yi muy posé. mu mën cee def communication. waaye day nekk di communiquer ci waxu Cheikh Oumar Diagne naan lii la bëggoon a wax ak bëggeewu ko waxoon ni te loolu gouvernement bi amul jotu loolu. gouvernement bi amul jotu loolu nag Cheikh Oumar Diagne moom moo ko war a xamal boppam. xam ni dafa sol beneen yére bi nga ko nommé foofu la ca palais présidentiel boo xamante ni liberté bi nga xamante ni amoon na ko mënatu ko am te bu ko bëggee amaat dafay tekki ndombal tànkam ngir mu mën a amaat liberté boobu mën a wax ci li nga xamante ni bëgg na ci wax yépp ndax nag poste de responsabilité tamit dafa am lu muy àndal mooy discrétion. maanaam bu ma la déggee daal Cheikh Oumar Diagne comme daal jamono ji warut a mën a wax li nga xam ne moom moo di xalaatam ci réew mi. non du xalaatam ci réew mi mais Cheikh Oumar Diagne ñëpp xam nañ ni. ab polémiste la. polémiste la bu dee dafa wéy di bëgg a nekk polémiste bi mu nekkoon. loolu mënul ànd ak poste de responsabilité bi mu yor. mais nag xanaa waruñu ko mën a tere muy wax li nga xam ne moom moo di xalaatam nag. Cheikh Oumar Diagne dañu ko xamoon ci Sénégal. waxuma ne am na raison waxuma ne amul raison. loolu beneen affaire la. mais problème yi nga xamante ne amoon na ko amoon ko ak ay nit amoon ko ak ay kuréel mooy ay tarixa yu nekk ci réew mi. combat yooyu yow mënoo yor loo xamante ne yow. ñooñu nga doon amaloon problème. dañ cee am wàll. ñeneen ñu bokk ci yeneen tarixa am ci wàll. ñu nekkul ay jullit am ci wàll. nga bëgg a mane ko nga bëgg di am position bi nga amee woon. di yëkkatee sa kàddu ni nga ko daan yëkkatee. bi nga yorul poste de responsabilité boobu. loolu mënul nekk am na loo xamante ni boo bëggee retrouver sa liberté bi nga amoon. da ngay tekki sa ndombal tànk nga retrouver sa liberté bi nga amoon. ngay wëy di dem ci plateau nga wëy di dem ci plateau de télévision yi nga xamante ni foofu lañ daan invité. ngay exprimer sa opinion. nu mu la neexee. mais nag ñaar yooyu moom mënul ànd. mënoo nekk koo xamante ni da nga nekk ci xolu état bi. ba pare di comportement wu activiste loolu mënul nekk. activiste nekkul diplomate. diplomate nekkul activiste. ñaar yooyu kenn mënut a nekkandoo ñaar yëpp. da ngay nekk activiste. wala nga nekk diplomate. mais bu dee nag yor nga benn responsabilité ci état bi. wax ba Cheikh Oumar Diagne bi muy nekk activiste wax yi mu doon wax. wax ko ci dëkku jàmbur. tey bu ko waxee. bu ko waxoon ci exemple benn réew Gambie bu ko ci waxoon ministre affaires étrangères bu Gambie dina convoquer ambassadeur bu Sénégal bi nekk Banjul. jébbal ko lettre de protestation. bu Cheikh Oumar Diagne arrêté wul. dañuy dàq ambassadeur bu Sénégal ca Gambie. bu boobaa dana jur incident diplomatique. diggante Sénégal ak Gambie. bu dee ba muy nekk activiste bu ko waxee dara du ko ci fekk. mais tey bu ko waxoon. mën naa jur incident diplomatique. ba yaa ngi dégg ñu ne plainte am na ci vidéo bi yàgg naa ak yàggut. plainte am na ci. vidéo bi moom lu yàgg la moom. Maroc loolu mën na nekk. mais vidéo bu yàgg tamit loolu teewul nit ku sentir ni da nga ko ci wax lu waxuwul. mën na la ci porter plainte. ñu Maroc ñu jàpp ne. Cheikh Oumar Diagne dafa tuumaal. ki nga xamante ni moom mooy roi bu Maroc Sa Majesté Mohammed VI. bañ naan plainte daf ci am.
yooyu tey jii mën na dem ba jur incident diplomatique ñu convoqué ambassadeur Sénégal bi nekk foofu la ca Maroc jébbal ko lettre de protestation xam nga yooyu daal mën na jur incident diplomatique te ñëpp xam nañ ne Maroc ak Sénégal relation yu ñu am yàgg na te li ko gën a mandargaal mooy jumaa ji nga xamante ni fête bu jot muy tabaski muy korité président de la république fa lay jugee Maroc ñoom ñoo ko tabax Sénégal muy grande mosquée de Dakar ak yeneen partenariat yoo xamante ni Maroc bokk na ci partenariat yu gën a am partenaire yu Sénégal yu gën a am solo kon am na yenn wax yoo xamante ni warul wëy di ko amal yi nga xamante ni nag daf ko waxoon lu yàgg loolu xëy na moom mënatu ko dabaat mais li nekk ci kanamam vraiment yenn sorties yi war na ko bàyyi ndax dana jur polémique boo xamante ni amalul njariñ gouvernement bi au lieu gouvernement bi communiquer ci actes yi nga xamante ni mi ngi koy amal te mu bokkoon ci li nga xamante ni daf ko digoon sénégalais yi communication boobu yaakaar naa loolu la ñu gën a tal ndax ci septembre bi projet bi nga xamante ni doon nañ ko bind moom moo nar a nekk référentiel politique publique yi fii ak lu matul la ñu génn boog ci weeru septembre bi référentiel politique publique boobu dina pare ci la ñuy sukkandiku le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko ci vision 2035 bi tamit 2050 bi tamit danañ ko gis ak yeneen yooyu pour man ñu jaay ko Sénégalais yi xamal Sénégalais yi li mën a nekk ci 1 an xamal leen li mën a nekk ci 2 ans xamal leen li mën a nekk ci 5 ans ak li mën a nekk ci 10 ans ak loo xam sax ci 20 ans la mën a nekk am ñoo xam loo xam ne mënut a nekk ci 20 ans xëy na ci 30 ans la mën a nekk yooyu yëpp nga def ci communication xamal ko Sénégalais yi xam li nga xamante ni moo mën a nekk léegi ak li nga xam ne mënut a nekk léegi loolu moo ëpp njariñ ñuy polémiquer ci loo xamante ni amul benn njariñ boo defee dañuy daal di jeexale ci premier ministre bu Sénégal ni ki barkaati démb gisoon nañu ko benn manifestation bu ñu doon defal ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu mbokki jullit yooyu nekk foofee ci Palestine ñu jeg gis fa ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko naka nga gisee acte boobu nga xam ne moom Ousmane Sonko en tant que premier ministre mu jóg bokk ci li nga xam ne moom moo di manifestation boobu. waaw yaakaar naa lu am solo la premier ministre def. teew ci manifestation boo xamante ni dañuy soutenir peuple bu Palestine ci génocide bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci seen kaw le 7 octobre wala boog lu jiitu 1948 ba léegi ñoom ñuy dund injustice kon bu demee yëkkati fa ay kàddu te ñëpp xam nañ Ousmane Sonko boo waxee dañu koy déglu ci àdduna bi fépp ndax xam nañu influence bi mu am ci Sénégal bi mu am ci Afrique waaye xam nañu influence bi mu am ci àdduna bi kon teewaay bu am solo la yëkkati fa tamit ay kàddu yu am solo mu sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeex ngir Palestine nekk état boo xamante ni bu moom boppam la boo xamante ni kenn du ko noot ñu boole seen ay doole ngir ñu isoler politiquement Israël waxam yooyu nag dafa mel ni dafa am barke ndax vendredi bi mu ko waxee dimanche ndax ñi nga xamante ni ñoom la waa Israël di songu di leen rey ci bande de Gaza kuréel googu nga xamante ni moom mooy xeex pour ñu libérer bande de Gaza muy Hamas bi mu jàppee woon ay otages ci waa Israël le 7 octobre lu ma 200 otages yooyu dafa am 6 yoo xamante dañ cee dee ci dimanche bi mu naqari lool waa Israël ñu lu mat 500,000 manifestants ñoom ñoo génn dimanche ci mbeddu Israël di sàkku seen premier ministre boobu nga xamante ni moom moo waral guerre bi mu tekki ndombal tànkam ndax ñu xamal ko ne ko dafa lajji Ousmane Sonko loolu la doon sàkku ci vendredi bi ci dimanche bi manifestation boo xamante ni lu mat 500,000 personnes génn nañ ci mu am foofule ca Israël ñuy sàkku démission bu Benyamin Netanyahu foofule kon yaakaar naa guerre bi lu muy gën a dem sàkkuteefu Ousmane Sonko di gën a am ndax gis nañu ay réew yu nekk ci Europe yoo xamante ni reconnaître nañ léegi état bu Palestine te loolu amul woon ay weer ci ginnaaw rek réew bu ci mel ni réew Espagne réew bu ci mel ni réewum Norvège ak yeneen réew yoo xamante ni reconnaître nañ état bu
Palestine. kon yaakaar naa ñooñu ak Sénégal. bi nga xamante ni xeexu Palestine dafa yàgg a nekk xeexu Sénégal. ndax ca Nations Unies. Sénégal moom moo ko yor baatu Palestine te loolu depuis bi nga xamante ni. Sénégal Léopold Sédar Senghor sax bi nga xam ne ñëkkul jullit moom moo fi nekkoon ci la loolu amee woon. ba léegi kon taxawaay bi ci premier ministre Ousmane Sonko taxawee. moom rek la ci war a taxawee. ndax koo xamante ni dañuy ne réew Palestine Sénégal moom moo yor baatam foofu la ca Nations Unies. kon taxawaay bi premier ministre taxawee. taxawaay boobu kese la ci mënoon taxawee. te taxawaay boobu tamit jàpp naa ni kaddu Ousmane Sonko kaddu gu am solo la ci àdduna bi. ndax nag boo waxee fépp ci àdduna bi lañ koy dégloo. jërëjëf Cheikh amoon nañu mbégte dalal la bu ko defee nag dañ lay daal di bàyyi nga tàggatoo rek waa ilaa loo xam ne bëggoon nga cee wax te suñu xel àggu ci rek incha allah bu ko defee nga mën cee yaatal. waaw ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di leen jox rendez-vous bu beneen yoon jërëjëf. jërë ngeen jëf jox leen dig daje beneen incha allah. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo